comme ni ma ko ñëwee rek ndax dafa boo ko seetloo rek ñaar fukki at war di jot. waaw. loolu laa doon dund nag ba léegi évaluation bi laa ci mais jëmmal Baye Fall nga xam ne bii mooy njëlbéen rajo Baye Fall ci jariñ ñi ndax ñu war a génn ci xam-xam lépp xajul ci télévision 30 minutes dama laaj wala naa doon sama rajo boo xam ne ni bëgg gën a jàngal nit ñi ci jàng yamale wuñ ko ci nag kenn maanaam rajo bi rajo bi ñëpp ñu dégg ci képp wolof képp koo xam ne ci am nga bëgg am njëriñ ci rajo bi ñëpp seen bi ñi ko utilisé daal laaj yi ci wàllu waaw loolu moom ki ma teg loxoom ci rajo bi rek moo koy suñu Aliou Ndiaye moo koy ci waaw sëñ bi taalibe yaa ngi taxaw doon xaar rajo bi ndax ñu ko léegi commencé ba léegi ñu ngi wax ni seen seex bi nga nekk ci rajo bi xam nañ nit ñi lan moo jàmm ñu def ko comme seen rajo bopp rek maanaam doon ñoo xam ne ay mais rajo yëpp comme rajo yi ñu juddoo rek xam moom doon ñëpp fi di rajo comme ni rajo yi dafa évaluation pour jariñu rek ak jariñ loolu ñu xoolal kàddu yu mujj yi ñu sant mbooloo yi ci des mooy maay sant damay tàmbalee ci xalifa général des mourides laay tàmbalee cant li nga xam ni yëg rek la def yebal ko toll ni sëñ Bassirou Abdou Khadir jaarale ko sama aussi la sëriñ Moustapha tey jii li tax gisu leen ko moom itam dafa amoon inauguration bu muy ubbi moo fi di ko dëkk prospérité dëkkam xëy si naa fa nëboo ji xëy naa fa sax ndax dama noonu maa ngi dem kat bu fekkee bàyyiwuma du ngeen ma gis mi ngeen war a ne bu ko waajur waaye yàlla dogal ma dem ci suba teel ba ma fay àgg ay 7 heures nangam la ma fa war a kii nag ma barkeelu doo ko ñëw fii ndax loolu laa war a jiite ndax bu sëb sëriñ wootee nga woote da ngaa war a bàyyi si doomu sëriñ moo tax ma njëkkee woon foofu waaye li ma leen di sant yéen média bi nga xam ne yéen a taxaw ngir gën a jokkale feneen yéen tamit ñu leen di sant ndax loolu lépp ci jamono ñun ñi nga xam ne ñoo ngi wër di xool internet yi lii moom dafay communication bu jàll boo xam ne la ma doon wax Cheikh Ibra Fall jéggi na frontière mi ngi gën a leer di sant seen kilifa di sant sëñ Cheikh Jëmb mi nga xam ne moom itam mooy wéyjur ci ñun te doon xalif général de Baye Fall nga xam lu ñuy liggéey lépp ñoom lañ koy liggéeyloo yebal na fi ay ñoo xam ne nii ci kaddu sëñ Falloum sëñ Modou Aminta ak ni nga xam ne ñëpp bokk yëpp bu ci jàpp maa ngi dégg ci rajo bi dëkk bi sëñ Falloum sëñ Abdou Sakkour wax ju rafet sëñ Moustapha ñoom ñëpp bu ñu waxal ku nekk kenn ci Baye Fall yi mel na ni benn jëm yoo xam ne nii benn cër bu tax ci bu ñu waxee rek bu ñu naan cër bu te benn mètre ñëpp yëg bu kenn xasee waxal Baye Fall yi man maa ngi jàpp ne ñëpp waxal nañ maa ngi sant ñëpp di leen ñaanal meruma kenn maa ngi sant ñëpp di leen ñaanal taw feex li ñuy liggéey nañ xam ni Cheikh Ibra Fall rek lañ koy defal wutuma àdduna wutuma ci loo xam ni xaalis a tax doon loolu am naa ne nu ma def dama ci wut loo xam ne nit ñi dañ ci jariñu ñu soxla lii njariñ rek ma ko defee jërëjëf mbokk jërëjëf Seck daan lay laaj Fall ñu koy sant baat bu gërëm ci moyen bi nga xam ne def na ko ci yoonu murid def ko ci yoonu Baye Fall képp koo xam ne kon